ci di leen indil suñu bureau président Bassirou Diomay Diakhar Faye kii bu gis bi nga xam ne ñun pare nañu pour dem élection ndax askan wi mooy tàbbi mbokk yi lii ku ko gis xam ne sénégalais yi pare nañu pour def élection tànn seen mbër ñun dañu pare bu yàgg comme niñ ko yàgg a waxee parce que xam nañu ni Sénégal décidé na changer système bi une bonne fois pour toutes loolu moo waral ngeen di gis ñuy génn saako yi ñu leen di xëccaat ñuy génn saako yi dafa am loo xam ne nag bëggoon naa ko wax askan wi bu ñu booloowee di xeex benn mbir ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujjeeg politique yi dañu war a booloo noonu ndax askan wi waru ñoo gën a gore waaye lii dëgg bay dëgg mooy su Macky Sall sañee def yenn yi gis ngeen démb li xew lu mat ñetti élément de l'opposition jéem nañu jël mbir mi teg ko ci kaw dondu Ousmane Sonko lenn rek la ñuy bañ mooy bu ñuy sañoon Ousmane Sonko waaye nag ils vont souffrir. Pourquoi? Parce que le président Ousmane Sonko est au-dessus de la mêlée. Du moom ñoom son candidat va les laminer. Bassirou Diomay Faye mooy seen morom te dina leen duma. kon nañu bàyyi président Ousmane Sonko tranquille. président mooy tànn kii doon président loolu la yàlla dogal jërëjëf. Les soldats de l'information, je pense que mën naa leen comprendre parce que man journaliste laa mais dama leen di ñaan rek ngeen organiser bu baax parce que ñu nekk taxaw si kanamu leader yi te mën na andi gàllankoor tey si organisation bi il faut s'organiser davantage ñu nekk si kanamu leader yi bu dee dañuy def interview ñu dem ba à côté rek su ko defee liggéey bi mën a mucc ay parce que nag il faut ñu am benn certaine visibilité mais loolu day andi des organisations si tur bu baax alors ñu docteur Babacar Diop maire de Thiès Babacar Diop ñu ngi lay woo nga daal di yegg ci piste bi. docteur Babacar Diop bu ñu paree ci yow Fadilou Keita qui a été récemment libéré se prépare. Sonko Le Sénégal ay loi moo ko tënk constitution moo ko tënk waaye du bëgg-bëgg benn doomu aadama ku ko neex mu daal di tëj ku ko neex mu daal di tijji ku ko neex mu daal di grâce ku ko neex mu daal di amnistie ku ko neex mu ni nañ la dàmp ku ko neex mu ni nañ la delloosi ku ko neex mu ni nañ la exilé ku ko neex mu ni na nga ñibbisi loolu du dëkk ay institution
institution ñoo ko tënk institution yooyu ñoo ëpp doole Macky Sall institution yooyu moo ëpp doole président de la république ndax président de la république dooleem mi ngi ko tiire ci institution yi président de la république dooleem mi ngi ko tiire ci peuple bi wolof yi nag nee nañu nit ku nekk war ngaa moytu nga mujje puso bi day réer loolu mooy lan Macky Sall avant lui Sénégal amoon na Macky Sall avant lui démocratie amoon na fal nañ fi président bu ne mu aye daal di fégal comme Macky Sall biñ koy jox réew mi dañ ko joxoon un pays intact dans la paix dans la stabilité ngalawaay Macky Sall amul droit mu détruire nos institutions Macky Sall amul droit mu installer le chaos au Sénégal Macky Sall amul le droit mu ji la violence au Sénégal institution yi ñu ko dénkoon démocratie bi ñu ko dénkoon république bi ñu ko dénkoon kuy mbokkam képp ku koy xelal képp ku ko jige war nga ñu jàppale ba suñu démocratie boobu ba suñu institution yooyu ba suñu république boobu mu daal di koy préserver au nom de l'intérêt de notre peuple. Merci beaucoup. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc ñu libéré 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 libéré. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di rafetlu seen taxawaay yéen ñëpp parti yi fi daje yëpp responsable yi fi daje yëpp ñu ngi leen di magnifier bu baax a baax a baax a baax. wax ji nag du gudd waaye ñun ndawu Sénégal tey dafa jot ñu taxaw temm sëkk ci moom. jot na nag instant bi mu def li nga xamante ne mooy élection parce que moom kenn tànnalu ko woon pour mu nekk suñu président jot na nag tey mu def élection avant le 2 bi nga xamante ne moom lay bàyyi suñu réew mi mu teg ko ci yoon respecté li nga xamante ne mooy charte réew mi waaye ginnaaw loolu ñu ngi woo tamit waa conseil constitutionnel ñu jël seen responsabilité parce que tey jot na nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les parce que l'avenir de ce pays si suñu loxo la nekk donc nañu àndandoo ñu doon benn say ñu exiger li nga xamante ne moom la ñu bëgg muy élection pour le 2 bii avant mu jot le président Macky Sall mu def ko pour ñun ñëpp pour ñu tànn un président de la République du Sénégal. Number one thing that we exist, we will tell them to do it, like it or not. The second of all is we want the freedom of all of these kids that being jailed. They're in the jail. We want freedom for all of them. Freedom for Diomay. Freedom.